ñoom li ñu wax sax dañoo wax bi ma déggee dama ne wax bi li ma ci gën a neex bi mooy bi mu ne pour l'intérêt supérieur de la nation wax boobu en tant que fédération suñ ko waxee damay naan seen décision matagul parce que c'est tout un système moo yóbbu équipe bi coupe du monde avec des responsabilités différentes et partagées le ministère du sport la fédération dans la chaîne et l'équipe nationale avec à la tête Pape Thiaw soo viré Pape Thiaw et le staff technique mooy que da nga jël en management jël le résultat et la performance donc amuñu performance amuñu résultat maintenant ma jël méthode par sanction mais soo sanctionné heure boobu équipe nationale ak njiitam mais maintenant da nga war a tourner ci yow fédération parce que yow yaay deuxième maillon bi au niveau du système qu'est-ce qui a manqué à la fédération lan la ñu waroon def te defuñu ko est-ce que préparation bi pour la coupe du monde tout était ok est-ce qu'un entraîneur buy dem coupe du monde xel yemu na maana entraîneur bi dem ba coupe du monde signé wul contrat am ba deuxième match am mu war ko signé à 6 heures de temps même match boobu sax balaa mu koy signé est-ce que entraîneur bi nañu ko xal ku nekk na xool diggante ak yàlla est-ce que xelam dal na pour mu préparer coupe du monde préparer lépp on se pose des questions wax nañ fi waxu billetterie wax nañ fi ni ñu ko waxatee waxu environnement mais loolu ce n'est pas la faute de Pape Thiaw soo sanctionné Pape Thiaw ñoo ngi xaar li ma ci tudd yëpp ak recrutement même analyste vidéo bi impréparation loolu en pleine coupe du monde il faut qu'on situe les responsabilités à un moment donné au niveau de la fédération qui est responsable de quoi soo limogé Pape Thiaw maintenant on attend d'autres décisions bu ñu paree ci fédération bi le ministère tamit état moo joxe xaalis bi ministère yor ko pour que équipe nationale ak fédération lépp lu ñu soxla ñu teg ko seen loxo mais faut qu'il y ait audit. Oui, audit dafa war a am. Audit dafa war a am. On en a parlé la dernière. Même sax au niveau de la fédération man maa ngi leen di déglu bés bu ñu génnee xaalis bi dem ci coupe du monde yëpp ñoom ñooy wax mais j'attendais bien que ñoom ñu ne ma ban cabinet extérieur moo leen audité ñoom. Oui. Parce que c'est très normal man sama kër nga jox ma xaalis bi béti man la xaalis bi lii laa ko def. mais nañu jox beneen cabinet mu ñëw saytu ma man est-ce que xaalis bi li ma la wax looloo am. bu ñu eggee ci lii rek moo tax ñoom waruñu woon laal lii. Limoger Pape Thiaw bu dee c'est un état qui sait ce qu'il veut dafay nar a indi d'autres chaînes de responsabilité et parce que management par résultat la chaque fois que dans la chaîne de responsabilité une défaillance sera vue consolidée et actée également bant bi dafay ñëw ni mu dalee Pape Thiaw du fi bàyyi kenn leneen li mooy également au sein de l'équipe nationale Pape Thiaw ak staff bi rek dégg des na on parle des joueurs est-ce que tous les joueurs ont leur responsabilité dans l'élimination loolu mooy tax agneau de sacrifice amul parce que waruñu sacrifier Pape Thiaw kese Pape Thiaw nit la damay naan peut-être amul doomu amul xam ma bàjjan wala amul ñu koy défendre parce que waxul rek mais li wóor ba wóor mooy que ñun ñëpp gis nañ sénégalais yi dofuñu que coupe du monde bi niñ ko préparé Pape Thiaw n'était pas en mesure de la préparer correctement c'est un coach il y a d'autres coachs qui vivent pire que moom lan moo tax contrat am signé wuñ ko depuis 5 ans. Est-ce que du moom moo ko accepté ba fii. xam nga Sénégal dafa naqaree liggéey. bu deful woon dara ñu ne il n'est pas patriote. bu deful woon leen ñu ne alal moo ko jiital. donc loolu yëpp ça pose ensuite li gën a doy waar est-ce que manœuvre yooyu am discussion yooyu yëpp xeex yooyu am quand tu ne sens pas que yow ton employeur te fait confiance est-ce que di nga am xel bu dal mooy li ma doon wax Pape Thiaw. Pape Thiaw a été obligé de travailler dans un climat malsain voire toxique où amul benn appui bi mu amoon kese mooy ses cadres. S'il avait un contrat de 5 ans nga teg ni dina toog daan dafay basé wu ci cadre yi il agit il met la discipline parce que am na li mu bëgg. Oui. Mais nañ waxante dëgg amul woon li mu bëgg et là tu es obligé de faire des calculs et des arbitrages est-ce que Pape Thiaw fédération bi dooleel na ko doole boo xam ne bu ko neexee ne fédération bi sama hôtel bu fi benn membre fédération. donc mooy que un entraîneur des fois yow yaa koy dooleel. mooy li ñu doon wax ci Aliou Cissé. léegi fédération bi ñun ñoo ngi xaar man lenn anomalie mooy am mooy doo dooleel sa doomu dëkk te bés bu ñu fi indee tubaab. dañ koy dooleel bu ne sama hôtel kenn du fa nekk c'est-à-dire qu'à un moment donné il faut qu'on sache ce qu'on veut mais li wóor boor mooy que man de mënuma comprendre kese Pape Thiaw kese ñoom seen logique nañ ko topp ba mu jeex tàkk ni mu bant bi dalee Pape Thiaw au niveau de la fédération na bant bi dal sur les responsables parce que les responsables doivent être identifiés ministère tamit avec la nouvelle ministre qu'elle prenne ses responsabilités parce que lii dafa war a jóg ñu jóg fi benn yoon